Fetse duul Fetse duul Modou Lo duul yow moom ñëpp war a wax saf yow ndax yow bu doon yow kese la ñii duñ fi toog te ñii ñi leen fi fal lii lañ bëgg ñu def ko. Birame Souleye mii ngeen di waxal yéen mbër yi siñ ko fang yàbbi leen ko nga leen Birame Souleye wadd Birame Souleye li mu def ñun la neex sénégalais yi la neex li mu bëgg li mu wax daf ñu koo waxal y a pas de parrainage ni de haute parrainage ni de marin ni de xawma lan amu fi. dem leen ngeen lijjanti ji seen bopp wala ngeen topp ji ministre yi Macky Sall ak Macky Sall ma ngeen toppoon dem leen ngeen topp ji ko ñooñu xëy na yoroon nañ xaalis buñ sàcc di leen ko séddale di leen ko may ngeen di leen maral taat ñii yoruñu ko ñii xaalis sénégalais yi lañ yor te fasuñu ko yéenee sàcc. dem leen ngeen sawi te tëddi taman li ma gën a jaaxal ci affaire bi lan moo tax yéen Birame Souleye li mu wax Birame Souleye football la njëkk a tudd doo ko tudd làmb waa football musuma dégg benn footballeur wala benn ASC yi laax de dégguma ci benn ASC bu wax mais yéen bëri làmb yi ngeen jël yëfi moomale ko seen bopp. ça veut dire que ne kon yéen a daan jël xaalis Sénégal yéen a yaakaar ci au parrainage yeeg ñoom seen yi bu dul yéen rek keneen yaakaaru ko pourtant waa football dañ leen di parrainer dañ leen di marrainer de te ñoom kaasuñu ba tey yéen làmb ngeen mel ne yéen a moom nit ñi te moomu leen kenn seen bopp ngeen di xëyal seen bopp ngeen di gontal seen làmb jooju noonu intérêt personnel la. Modou Lo moo ciy gagné ak quelques personnes ñi ci des ñëpp ñoo ci yàqule bu làmb amee seen alentour ba ñu nekk ca làmb ja ñëpp dar seen bopp yi ne àddina ji day tukki ngeen bëgg ñoo fatt bëgg ñoo moom ay niti intérêt yu bon ngeen. ahlu làmb laay waxal bu ma kenn indil benn mbër nag naan ma seet ko ci. ay nit intérêt yu bon ngeen seen bopp doo nga leen ñor ñu ne amul parrain amul marin ku mu naqari nga taal gaas ngeen toog ci wala ngeen parrainté ci seen biir Pala Mbeng la xaw ma bu tëggee làmb na marraine Modou Lo Gaston Mbeng bu tëggee làmb na marraine Balla Gaye ngeen marrainté seen biir parrainé ci seen biir yéen a xam sunu yoon nekku si dañuy liggéey réew mi ngeen sawi te tëddi te xool nu ngeen def ba avancé. xëy na yéen a ngi avancé sax xool leen nu ngeen di bëgg a avancé te banu ñun dañoo bëgg a avancé ñun tamit sunu deret yi ngeen di muucu mu dereti sénégalais yi ngeen di muucu la moo war a dakk doy na abaana piw